yàlla juy tekki tubay fan la am yàlla buy sëy fan la am boo la gisee yàlla boobu ñu wax ma ko seen waxu reewande yi bon mën na leen tontu lu mel noonu dafa yomb quoi léegi après kan mooy fautif à qui la faute yow yàlla bi nga xam ne ay jaama ko téye woon ay jaamam ñoo ko téye woon seere ko takk ko dugal ko ci boto di ko dang fu leen neex ñu yóbbu ko fu leen neex ñu diri ko ay tubaab ñoo ko jàppoon yàlla bi nga ne daa sànni dërëm di julli ci géej gi yéen a ko wax kan lay julli bismillah barke borom Tuuba maanaam Alpha boo ko déggee muy wax surtout ci yoonu murit doo xam ndax xam-xam lay waxee doo xam ndax mbañeel lay waxee doo xam ndax yarandiku lay waxee doo xam ndax ñàkk xam-xam lay waxee te yooyu sax ñoo mën a ànd ndax Ibnu Taymiya sëriñam indi na asar buñ jëlee ci imam Malik boo demee ci Majmuul Fatawa volume 20 page 163 dane wa yurwa an Malik annahu qaal ida xalla al ilmu zahara al jafaaw nee na bu xam-xam néewee rek jikko ju ñaaw feeñ ida xalatil athaaru kasratil ahwaaw waaw lii rek moo fi ne maanaam yow duñ xam ndax da ngay laabiire kii wax ne Sëñ Tuubaa yàlla la wala da ngaa bëgg a dal ci kaw Sëñ Tuubaa mel ni moom il est responsable moom moo def mbiri wala da ngaa bëgg a dal ci yoonu murit maanaam bañeel gi ne ci yow moom ngay wane rek mais yow lii ngay def nii l'islam dala koo tere te nee nga ci alxuraan ak sunna ngay wootee est-ce que nii la yónnent bi daan wootee maanaam nit def dara nga dem ci kilifaam di ko tuutal ana ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana ana wa qulu li naasi husnan ana fa xuulaa lahu xawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha ana moom kon yow li nga def nii ci kan nga ko jëlee maanaam waxi ñàkk teggi nii ci yónnent bi nga ko jëlee kon yaa ngi koy tuumaal ci yàlla nga ko jëlee ana alxuraan ak sunna vraiment maanaam yow gàcce nga ci képp koo xam ne nii dana day woote jëme ci yoonu yàlla parce que teggi nii nekku fi yar bi nekku fi xam-xam bi nekku fi jukko ju rafet ji nekku ci innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq nekku ci vraiment bu ñuy diglee lu baax ak tere lu bon yow bokkoo ci parce que yoroo critères yi maanaam ku suufee nga ku tuuti nga yaakaar ne wax ji nga wax dana tax maanaam lenn ci bëgg giñ bëgg ñun suñ sëriñ wàññeeku gone gi ngay fen naan kenn wax ko dara kenn jubbantiwu ko kan moom la kenn jubbantiwu ko loo ci xam moom ci internet bi rek nga koy gis dangaa xam fu mu dëkk dangaa xam lan lañ ko wax bi mu waxee lii bàyyi leen manipulation bi bàyyi leen fen yi bàyyi leen yaradiku gi yow dangaa mën a jox kenn exemple yow nga dem ci njabarkat mu ne la sufiyanke yi dañ laa liggéey te yow yaa fi waxoon ne ku dem ci njabarkat mu wax la dara nga gëm ko génn nga ci lislaam yow bu booy bi waxee waxi kéefër yow jëfi kéefër nga def de maanaam booy bi fu mu defaatee shahada daa war a ànd ak yow nga duggaat ci lislaam yaa moom parce que li yónnent bi wax ne ku ko def weddi nga li ñu yónni ci man yow loolu nga def dem ci Saoudia ñu ne la sufiyanke la njabar ngay def ay folie di yóbbu ay jigéen Maroc yow kan nga doy exemple maanaam yow Alpha yarul maanaam yow yaa mënta wax waxi réewande même bu nit ñi waxoon waxi réewande yow waroo leen a tontu réewande parce que li nga fi teg dafay ne nga waroon ne lijjanti sa bopp lijjanti sa diggante ak yàlla vraiment ko suufe nga mais nag lii moo mën a ànd ak waxaab yee ñàkk xam-xam ñàkk teggin surtout jëmale ko ci ku ñëpp fonk waaw mais nag sa ginnaaw caméra rek nga koy waxee kon ñoo ngi koy daaneelee foofu kii lim def njuumte lu rëy la musiba la bokkaal yàlla gu rëy jël Sëñ Tuubaa di ko teg place yàlla bi mu ko defee ñu ko jubbante du jeex Xaadim Njaay Maway du Rabbi jubbanti na ko man mii def naa ci vidéo keneen ak keneen def na ci vidéo indil ko téere Sëñ Tuubaa ne ko yow Sëñ Tuubaa ngay weddi lu tax defoo loolu bu dee yow lu baax moo la tax a jóg mais da nga ciy profité di dalaale yoonu murit mais nag bégalal ñu ngi lay bégalal ne yoonu murit moom ci kanam rek nga waajal màggal gi tamit jërëjëfe borom Tuubaa